Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web. am ñoo xam ne nii li ma la wax lu leer la da ci am ñoo xam ni dañoo mënta concevoir Xudaamul Xadim te nekk ay homme du tali ñun ay collaborateur lañ mais suñu ñëwee sonn ci mbir ku jam nit war a dem ñu jàpp la ku carte ñëw jàpp la koo xam ne dégg nga comme da ngaa sol lu ñu jàpp la duñ la dóor duñ la saaga duñ la fayloo parce que ñun yoruñu ay kaso fayloo wuñ kenn rosi sëñ benn boole ak ñoom ñu leen di jàppale ñu ñuy jàppale ñun nag wet gi ñu bëgg ñu jàppale leen ci mooy wetuk li sëriñ bi tere ci dëkk bu sell bi ñu ànd ko ak ñoom wet gi ñu leen di jàppale ñun bañ ñu ci dara parce que ñoo ngi leen di jàppale guddi ak bëccëg ak noonu nit nag da nga koy yëg commissaire Thioban nag moom yëg nañu dañ koy wax parce que ñun ragaluñ ku dul yàlla sëñ Tuubaa tam la ñu gëm mooy suñu wéeru mais ba mu fi nekkee ba léegi loolu lépp mi ngi koy lijjanti mais am na ñenn ci ñoom ñoo xam ni teguñu sax Xudaamul Xadim ñuy nit il faut dire la vérité il faut dire la vérité bi ci des nag mooy li nga question bi nga posé mooy ñun duñu def procédure mais dañ leen di gunge ci bu ñu gisoon tey ku sàcc bëgg a dem dañ lay jàpp fa saasa am nañ ci ndigal Cheikh Mamadou Bassir woo nañu barki démb ci gàmm gi ñun ñu toog mu jox nu ndigal ni nu na ngeen jàpp ci dëkk bi ndax li fi sëñ bi doon tere lu bari dellusi na fi te loolu danañ ci jàpp dañ ci mais nag ñun li ñu man mooy ki nga xam ne moo am doole état parce que police nationale lañ wax ñun ay homme de ndigal lañ mais bu ñu indee nit ku def lu ñuy tere ci ñoom nañ ca def la ci sëriñ ba santaane bu fekkee ñun lañ def teg nañ ko fañ ko war a teg. parce que waaw ok léegi ñu ñëw ci population bi donc looy wax population bi ñu mën a jàppale police. population bi moom benn problème bi ñu am ñun lañ am mooy population Touba dañoo collaboré wuñu parce que fii gis nañ fi police di dàq nit ku sàcc ñu naan ko dawal gis nañ fi ku rey nit fii ci gaarasu Daaru Musti dóor ko jaay si dem police ñëw di laaj kenn waxu ko dara dégg nga ñun à la fin ñooy dem jël renseignement yi ñëw jox leen ko police comprendre nga bu fekkee nag parce que police xam nga commissaire Thioban moom mi ngi nii ku def lu baax dañ lay waxal lu baax bu dee alkaati bu def ak gendarme bu def lii nañ taxaw wax ko ndax duñ sant ko ñu gërëmu dara non dama koy tontu ci question boobu bon collaboration bi ñu war a def mooy bu police ñëwatee di saytu koo xam dégg nga comme dafa def lu ñuy tere ñu wax ñu dikk police wax ko bu boobaa tam police ubbi ko mel ne commissaire Thioban ndax bureau du ko tëj da ngay ab lafañ sax bu ñëwee dala jox ay renseignement da nga koy déglu exploité ko dégg nga moom nag wax dëgg yàlla ñu ngi koy remercier ci loolu waaye am na ñenn ñu mel ne ñoom ñoo xam duñ def loolu parce que man mi dox yow dama ko dund da ngay jàpp koo xam da ngay ñëw dégg nga la comme indi ko fii ci secteur indi naa fii koo xam secteur guy mbind laa ko indi jàpp ko ci loo xam dañ koy tere ma ñëw ñu ne ma du seen secteur yóbbu ko commissariat dégg nga te yaakaar naa police nationale ñoom ñoo seere bi dëkk bi fépp ci am ñun nag dénk ñu ay secteur Touba lañ ñu dénk mais bu ñëpp mel ni commissaire Thioban ñun li ñu bëgg danañ ko am waaye nag ñu xamal leen ni tamit police nekk feek gendarmerie nekk fee ci yam ñun li ñu sëñ bi sant danañ ko def te duñ ko bàyyi ma ne ñi ngi koy jotli man maa ngi koy jotli ñu koy jotli Cheikh Mamadou Mountakha maa ngi koy jotli Cheikh Mamadou Bassir maa ngi ci jokkoo ak police maa ngi ci jokkoo ak maire lan ngay jokkoo ak ñoom ci wàllu insécurité bi ngay wax benn bi ci njëkk mooy Touba am na oto yoo xam ni bërki démb ci guddi poste police bii am na oto boo xam ni Touba la nekk yor benn numéro am beneen oto boo xam ni même numéro am ak carte grise am du yor mu ñëw indi ko police loolu insécurité la parce que borom oto bi mu ñëwee ci man poste police la bërki démb benn numéro bi ñoo ko bokk mu yor carte grise bi di ci daw ñaar fii Touba waa jàpp ko indi ko police mën naa la yóbbu ba ci moom parce que oto boobu bu sàccoon tey ki nga xam ne oto valable na la ñuy jàpp loolu sëriñ bee ci man dara bi ci des mooy mbaar yi nga xam ne mi ngi ci dëkk bi marché Ocass mbaar yi nga xam ne insécurité la leen di marché Ocass a ngi nii fi ñu toll tey bu braquage amoon tey nga ñëw pour bëgg faa dugg sàcc yi mën nañ laa làqatu rey la parce que amul mbedd yëpp dañ ko fat loolu rôle mairie la mairie moo war def déguerpissement dëkk bi leer dégg nga def éclairance publique police doo ko mën a def li mu def police tam dafa mën a day accompagner mairie préfet tam day accompagner mairie loolu mooy li nga xam ne moo ci am gox yi nga xam ne ay gox-goxaan lañ ñu xam ko ñun ñëpp ñu xam ko nga xam ne fu ci nekk xam nañ ay banditisme moo fay nen jot lu nañ ko police a ngi def léeg-léeg chaque jour ñu xool benn secteur boo xam ne dañuy collaborer wu ñu ànd ak ñoom def opération ba jàpp ci lu dul jeex yóbbu dégg nga bi des mooy poste gare bu mag bii ñu waxoon maire nee woon na dañ fa def poste police marché gare Sudar dañu woon dañ fa def poste police am na yeneen commissariat yoo xam ne directeur général de la police nationale mi ngi ko bëgg a def Touba mais amuñu fuñ ko mën a defee mooy ñàkk collaboration bi léegi nag Touba dañuy bàyyi ba nit ba mu ëppi loxo ñu doog a jóg loolu nag leen rek moo ko mën a dindi mooy ñu ànd ak police ñun ànd ak gendarmerie population bi jóg taxaw ñu ànd xeex ko mais mënuñu fu ne ñu nekk fa ab policier wala fu ne ñu def fa ab gendarme yéen journalistes si yéen a ngi nii taxaw am na ci yéen ñoo xam ne chaque jour ma jokkoo ak ñoom téléphone ñu may woo ci ay ñuy carte
ma jàpp leen mais su ma leen jàppee fii laa leen indi ci commissaire Thioban mu def te lam ci war a def mais dafa am loo xam ne yoon a koy tere mais sëriñ bi tërewu sëriñ bee koy tere mais yoon tërewu ko ñun nag jël nañ engagement pour ànd ak police ak gendarmerie mais li ñu bëggoon nag mooy ñu yëg ñu yëg gi mooy lan ñu xam ne ñun ay talibé sëriñ bi lañ. mais Modou est-ce que jàpp na réellement loolu la yéen dépassé na leen ñëw ñi dépassé la yow nga xam ne ca kaw lañ ko war a lijjanti parce que loo xam ne du infraction aussi ñii mënuñu ko gérer. waaw d'accord lu code bi prévoir loolu est-ce que du kilifa yi ñoo ko war a régler ca kaw. waaw xam nga sëriñ bi moom bind na kayit bàyyi fi. sëñ Ablaat bindoon na ko te loolu du code pénal du code de procédure pénale. fii code sëriñ bi la. police spéciale lañ fi def ak gendarmerie spéciale. li ñu fiy jàpp police di ko jàpp am na dëkk yoo xam ne duñ ko jàpp commissaire li ñu fiy maye ak li muy maslaa bu doon yéen dëkk duñ ko fi maslaa dëkk bi nag sëñ Touba ko moomal boppam ñun daal li ñu xam mooy bu nu police jàppalee danañ jàpp li sëriñ bi tere yut leen buñ ñu jàppale wutam danañ jàpp li sëriñ bi tere yut leen duñu bàyyi tey duñu bàyyi sëlëg ndax sëñ bi jox nañu ci ndigal bon remerciement bi tam mooy li ma leen di wax rek mooy sant nañ commissaire bu baax ndax lii mu organisé tey la ko mën a pour ubbil nit ñi tam ñu wax parce que tamit problème posé mooy ñun dañuy critiquer police waaye doo ñëw rek déngale ko di sant ak gërëm te doo wax li nga xam ne ñoom danañ ca mën a sukkandiku ba bëllëgee ñu mën ci def mooy population bi nañu summiku xam ni police duñu seen i noon police duñu seen i ennemi parce que am na ñoo xam ne boo solee tëni rek ñu bañ la waaye ñoom ñun lañ fi nekkal ñun lañ fi nekkal waaye ñenn ci ñoom nañu gën a respecté population bi respecté ñi nga xam ne ñooy nekk ci dëkk bi te xam ni ñoom lépp luñ àtte tey bëllëgee nañu àtte loolu mooy li nga xam ne ñu ngi leen gërëm Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetaanal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web